jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité bokk ci réew mi dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre di ñuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy caaro yi ñëwoon nañ fi ñëwaat nañ fi nag tey seet si wat beneen ndaanaan muy Ousmane Diop bu caaro yi fas yéene waxtaan ak moom ci làmb combat yi nga xamante ne bi taxaw na ak ba tey moom ba xam mi ngi ci làmb wala bàyyi na bëre wala léegi qu'est-ce qu'il y a dama koy nuyu bàyyi ko ma nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñëw waxtaan Ousmane maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. ñu ngi lay fay nga xam ne sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar si yàlla ñaanal yokk leen temps ci barkeem ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la fay ndax yow suñu waay nga suñu xarit nga loolu moom yàlla dogal na ko yow moom foo nu soxlaa rek bu ñu jàppee tamit dañuy bàyyi lépp ñëw uy si la di nuyu caare géej gi ma dëkk tamit xam ne fi laa juddoo yaroo fi màgg fi di nuyu daal axlu làmb gépp di nuyu Sénégal gépp di leen ziar ci àjjuma ji bu baax a baax waaw. da nga bàyyi bëre wala qu'est-ce qu'il y a parce que sànq dama laa woo nga ne ma yaa ngi nii di génn ci salle bi ba léegi yaa ngi entraîné de wala ngay def pour la far. man damay entraîné chaque jour booy ñoo ma ñemewul a jël mais ma bëggoon ñaari combat yu baax rek mais booy nanguwul maa jël. kon pare nga pour jox booy sens. pare woon naa kay bu baax a baax wax naa ko sa patron sax. sa patron kañ ji dinaa ko dama bëgg a bëriwaat. mais damaa seetaan fi mu toll nii waxuma dara. kon naa toog xaar ba. incha allah ci kàttanu yàlla. mais xale yi la moo tax nga taamu xale yi da nga bëgg a am loo woon xale yi wala qu'est-ce qu'il y a. non xale yi léegi xam nga fi mu toll nii bëre moo amatul xale yi léegi dañuy dem yëngu tuuti xam nga dem jël seen xaalis def ko ci sëriñ et puis takkaay yi bari te xale yi mënatunoo bëre daal bu nu ñëwee daal sëriñ leen gëm. dangay gis sax ñun tëral ci biir géew bi def leen comme néew. waaw man bi ma ko seetaanee damaa tiit quoi waaw. du ma ko xool jëmewu ma ko. non loolu dafa yéeme quoi loolu xam nga boo ci daanu da ngay weddi sëriñ. te maanaam sëriñ si léegi fi mu toll nii ñu bari léegi mooy loolu dañuy nax xale yi. xale yi dañ entraîné ci jàng bëri dem nangoo joxe seen bopp. gis naa ci façon xale yoo xam ni ñu si bari sax miinuma seen tur mais ay ndaanaan lañu parce que dama leen di gis chaque jour ñuy entraîné. am na ñoo xam ne chaque jour dama leen gis ci sëriñ mu leer ma ni ñii di entraîné ba bari doole bëgg tamit jàng bëri ñii mën nañoo am avenir ci kanam mais ñi si des topp sëriñ si moom avenir moom gëmaguma ko ci. kon ñuy favoriser sëriñ si kon ñoom seen carrière jàpp nga ne du sori. non jàpp naa ne du sori parce que làmb sëriñ 5e position la ci da ngay dem entraîné ut koo dénk sa bopp mu jàngal la bëri jàngal la xam-xam teg la ci code comme ñun ni ñu defoon danoo ñëw jébbal suñu bopp mag sa mbargaan mu ñu jàngal bëri di ñu yooxu di ñu wax lu nekk mais terewul ñu muñ ko parce que ñu ñoo bëgg a bëri mais dem nañ tey ji ba xam-xam ngi suñu bopp def na ko suñu bopp kon tey ji fu ñu taxaw rek dañ naan diwlee dafa mën a bëri grâce à grand yooyu la waaw. léegi tey yéen patience yi ngeen amoon ci biir làmb toog di xaar séntu wala ne yéen ñi gëmoo la ne yéen ñi à 100% bëri ngeen gëm ak entraînement ak yem seen bopp par rapport ak tey xale yi léegi nañu favoriser yeneen affaires yi noo ko mën a jàngatee. non xam nga man moom bi ma daan bëri daanaka man ñaari fas laa daan takk sama loxo parce que gars yi bu ñëwee di ma sang sax uti ba ñëw sax dama ne lii daal deuxième la ci bàyyi ma dem entraîné ba am doole dama daan daw lu sori ñëw nag takk sama ngemb di contact ndax ku la ëpp lu muy contact rek moo lay ëpp doole daa xalaa bëri par rapport ak xale yi léegi dañuy daw tuuti rek dem def musculation dem uti sëriñ yaakaar ni sëriñ mooy jeexal affaire bi sëriñ baax na trop parce que nit mën ngaa dem aar sa bopp fexe ba duñ la jàpp mais sëriñ bi la daan kii mooy daan par force man gëmaguma loolu man su ndam moom sunu borom a ko yor waaw. dafa mel ni kon Modou Lo tamit mi ngi jàngalaat gars yi ci làmb ak ci lu bëree bëri. waaw dafa jàngaloo sax dafa jàng ba mokkal ñëw wan leen ñëw tari ndax nga am ñaari clients yoo xam ni yow ñii di soog a jóg ñu naan ñii fan la leen di jaar ku mel ni Boy Niang ku nekk xam na li ko tar ay papaam ak waajuram ñëpp di làmb Ama Baldé waxi noppi nga am ñaari champion yu mel noonu ñëpp a tiit xam nga ñëw dem ngemba la ngay bëree entraînement ñëw gàddu ko indi ci biir géew bi ñëw ngemboo ko di jaagaay di sutteekoo ka takkoo ko kërti nga yor sa bitéeli Evian di sutteeku boo paree tàllal sa loxo yàlla wan na leen ko takkul dara ba pare duma leen daan leen waaw kon wan na leen dara kon li wér bi wér mooy Modou Lo ba nga ko gisee physiquement da ngay xam ne kii dafa entraînement nag mooy mbërëm làmb day dem entraînement ji bu demee entraîné ba solo ñu ne ko takkal ngemb nga takkal ngemb ba bëre ba dee defan da ngay ñibbi ñu di acca course la paix marche canard à pied avant
nga dem ñibbi ñun dañ daan ñibbi si fii ay 20 heures doota la doxi dul man dara bu nu ñëwee dañuy lekk rek jaaxal am na ñoo xam ñun sax daanaka bariwul woon du ñuy sangu bu ñu jógee entraînement dan naan lasar mais léegi loolu moo amatul ci xale yi koo ci conditionné rek mu ni kii damaa bëgg rey man yoroon naa fi benn mbër boo xam ni dama koy entraîné chaque jour muy ñëw entraînement ba benn jour rek benn copain ñëw ni ko man damaa bëgg nekk mbër mu nekk na dem sama grand bi 4 heures du matin laa leen yee ñu dem géej affaire yi métti rek mu laax ku ñëw sama copain bi ni ko kii da lay rey man damay ñibbi ndax entraînement yi métti mais loolu mooy làmb mais léegi loolu amatu fi am na solo dem dama jël Sa Cadior su ma juum la seetaan nga ko dégg nga li mu wax comme ci li ngay wax ci affaire mystique mun a tey xale yi nañ moytu sunguf seek ren si ñuy naan ndax tey mën na la indil ay gàllankoor ak ay jafe-jafe waaw xam nga biir moom lu ci dugg jamono bi ngeen ci toll da ngeen favoriser loolu wala non loolu moom naan bi ay sunguf ak i ren moom xam na ne sax nga dem togg ko baxal ko defar ko naan ko mu mën a raxas sa biir ay tooy ak dog-dog comme lu mel ni ay xasam loolaakam xewer mais quand tant que ay sunguf ñu dem dëbb ko wal ko ba mu mokk nga koy naan mu wóor la ni yow lii ngay naan nii ci sa biir lay des sunguf ñu ci bari ñu ngi koy defar di ko jël mais xamuñu sunguf soosu sunguf lan la dafa am sunguf yoo xam ni nit mën na koo dem lan la nga xóoyal ko bàyyi ko ci kaas dans 10 minutes 20 minutes boo paree nga segg ko naan mais par nga jël sunguf na def sa loxo rek mëq naan mais boo feebaree yaa ko teg sa bopp parce que loolu amul njëriñ waaw. ñoo ngi retouram sa Sa Cadior. Sa Cadior moom fu dëgg yàlla moom ku baax la baax la nga xam ci moom ak yaru ak laa biir ndax toll nay jamono tey jii dégg naa ko mu ni même sama numéro téléphone sax dañ ko daan jaay te wax na dëgg parce que booba da cee toll booba da cee toll pire am mbër yu bari langoon ci ginnaawam tey jii mu def leen ay champion tey jii kon Sa Cadior ku mel ni moom kenn waru ko seetaan kenn waru kaa seetaan bépp mbër nag ak bu mu mënti doon surtout côté Guédiawaye waruñu ko seetaan ci Balla Gaye laay commencé. guy gi jëm ñooñu ñëpp. parce que nee na ma ci feebar bi Balla Gaye bàyyiwu ko benn yoon Sa Thiès la même chose dañ koy nemmeeku di ko xool ci lu mu nekk. non Balla Gaye moom loolu moo ko war Balla Gaye lu mu def ak nit la loolu moo ko war parce que dafa dund ñàkk. dund tumu ranke amul woon ay waajuram demewul woon noonu. tey yàlla ubbil ko buntu xéewal tey day yéwén ci doomu aadama parce que loolu mooy jullit mais Sa Cadior kenn waru koo seetaan. waxtu ma waxi Balla Gaye mais guy gi ñëpp tout kenn waru ko seetaan ci Guédiawaye parce que toll woon nay jamono ñëpp ci ginnaawam la ñuy topp kon am na loo xam ne tey ji ñoom dañ ko waroon a jàppalee mais nag àddina moom ku la jàppalewul sunu borom gëmmul nelawul yàlla na ko sunu borom saafara te sàmm ko sàmm ak njabootam te yàlla delloowaat ko ci fi mu nekkoon yàlla mën na ko nag yàlla mën na ko de yàlla dërëtawu ko nit ñi ñoo sonal seen bopp mais yàlla sonul parce que xam na li jaaru ci doomu aadama yi te ci kàttanu sunu borom yàlla dina ko dimbali waaw. waaye nag soxnaam démb dama ko dégg micro mais nee na ma defetu la bokk sa combat ak moom la gënoon tiit ci carrière Sa Cadior ma ne ko lu tax mun ma c'est parce que dañ Ousmane Diop daa mën a bëri yow nga tolloon say jamono ci moment boobu soxna si tiit. waaw soxna si moom la mu fàttali ko noonu neex na trop parce que tamit léeg-léeg nga ànd ak mbër tey jii soxna soosu rek dafa gore nga ànd ak ko man mu dem ba yàlla tekk nattu dawoo onko jaacawoo kenn déggu la ci dara yu ñàkk fayda kon kooku tamit ñu ngi koy gërëm bu baax soxna Sa Cadior jooju soxna Khadija ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ko ñaan yàlla mu gën a góorgóorlu ci sunu waa jooju yàlla du ko seetaan moom soxna soosu sunu borom du ko seetaan ndax da ngay dem ba am mu ñu topp la am na ñoo xam ne bu demee ba nga xam ne tey ji amatoo feebar daw nan mais moom mi ngi toog rek di maq suuf di muñ lu ne kon yàlla ko yàlla dimbali mais la mu fàttale ko am na njëriñ parce que ka mu nekkal mënoon naa fàtte mais tey ji la mu fàttale ko sama combat ak Sa Cadior ñu bëri fàttaleen sama combat ak Sa Cadior Iba maa doon bëri woon la mu takkoon lépp mën na la ko expliquer ngi ambalu xonq la mu takkoon ak yëpp dugg nañ ci géew bi sax pour ma xonet loo ko sax pour làmba ji yàqu ndax booba xam naa ne man fi mu toll nii parewu ma waaw dama doon négocier moom xam na loolu sax dama doon négocier tooñ naa ko wax naa ko lu nekk pour mu dóor ma sax làmba ji yàqu mais booba loolu sunu borom dogal ndeysaan bëri nañ mu daan ma jël bu rëy parce que tamit wax na dëgg ndax ngay bëri ku mel ni Ousmane Diop ñu ne la ñi ko fi dàq bëre bariwul soo tëddee waroo nelaw mais heureusement nag ba mu ñëwee nag yàlla dimbali ko kàttanal ko ba yàlla defal ko ndam ci man waaw. am na solo diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès pour le 5 avril wala bokk mai le 5 mai noo gisee combat boobu. lambi golo ku jóg daanu. waaw golo yaa ko moom ku jóg daanu. xam nga Eumeu Sène. min naa ko bu baax xam naa ko bu baax. ndaanaan pire ndax bëri na mbapat mu daan ma mbapat. xam nga ni technicien la. technicien bu rëy la.
xam naa ko bu baax. mu jóge ci défaite te gaynde gu blessé moom buy ñëwaat moom beneen affaire la waaye jël xale bu nga xamante ne bii Sa Thiès xale bu nga xamante ne bii barab bi ne prix mu dal ca kaw. nee naa leen ëmb ndaanaan la ci biir ndaanaan yi ndax ëmb ma fu dëgg yàlla làmb rek war a delloo njukkal ndax moom tamit metti woon na ci côté torop fu dëgg yàlla moom tamit muy rampe muñ rek jàpp li mu jàpp ba tey mu bëreek ay magam bëreek ay moromam dem ba dégg roi des arènes ba retourné di bëreek ay rakkam kon nga ca ngalaama moom mais technicien la boo xam ne képp ku ciy bëreek moom na nga xam ne ndaanaan ngay dajeel moom Eumeu Sène mane na lu nekk boo ko xeebee si taayam mu rey la parce que te néewul doole nag dafa bàyyiwul boppam waaw mag bu demee ba naan kii mag laak du mag saa boo ko fekkee mi ngi salle di entraîné mi ngi géej entraîné mi ngi féey xamal ne bàyyiwul boppam néewul doole te kon bay boo nga bàyyi ka xet yow miy bëreek moom nga xam ne ndaanaan la waaw. tey Sa Thiès combat bi dafa war a changer stratégie ni mu daan bëree parce que tey at bu ne pirip sa kaw la jëm dal sa kaw mais bu dal ci ko Eumeu Sène lan la fa war a fekk ak tamit combat bi ndax dafa war a dal ci ko Eumeu Sène. non xam nga ni moom doo ko tere maninam Salif ku nekk xam na ni bu arbitre ne fër bu taxawee léew ba diw loxo yi ci kanam gi bu tibbee suuf moom ñëw na moo xam nag lu mu fay fekk mais nag lépp loo xam ne tey jii mi ngi koy def ci kaw Eumeu Sène na xam ne Eumeu Sène moom kurtu taayam googu noonu boo nee bëreet mane na gàddu tànk waaw su lay topp seetaan naa ko seetaan naa moom Mbaye Diouf seetaan ak moom Ousa seetaan ak moom Kayre seetaan ak moom ñëpp maanaam boo nee bëx na bu gàddu sa tànk moom te day log tànk ba mu jeex nag ndax du logontu waaw kon nag ku mel noonu nag booy bëreek moom da ngay toog say tànk direeku comme kenn mën laa teree dem nga xam ne kii booy jóg di dem ci moom da nga bàyyi sa xel sa suuf waaw. mais Sa Thiès dañuy gis ay moyens de erreur yu muy def ci biir combat ndax combat bi bu defee erreur daan ci génn est-ce que bi dina ci génn. waaw mën naa def erreur génn ci mën naa def erreur tamit bañ ciy génn ndax xëy na lay ñële du Eumeu Sène ndax Eumeu Sène mag la te day calcul ñële Sa Thiès mën naa def erreur ñu yor xelu gone duñ ko corriger mais mu ñëw ci mag corriger ko lu nekk mën na cee nekk mën naa dal ci kawam erreur am mën naa bañ a dal ci kawam erreur bañ a am mais moom daal erreur waru ko moom Salif waaw. combat boobu mën na yàgg. non pour man nag gëmaguma dina yàggam déet ndax lu métti rek Salif day ñëw waaw. ñun ñaa ko dàq bëre. non Eumeu Sène daa ko bëre Eumeu daanaan la. xeex daal ñoom ñaar ñëpp ak man ñi ma seetaan waaye waaw lu koy séddoo daal waaw. am na solo le mois de juillet Tapha Tine Balla Gaye 2 bëri woon nañ 2013 Balla Gaye am ndam ci kawam lu jiitu loolu bëri nañ ba pare Balla Gaye da koy daan ñu war a ñëwaat sàppali le 13 wala bokk au mois de juillet tey combat bu noo gisee combat bi ak fii Tapha Tine toll série de victoire yi mu toll macha allah bawol ñëpp nekk ci ginnaawam Balla Gaye jógee ci défaite diggante mag Boy Niang ñi naan est-ce que dina ñëwaat su du ñëwaat noo gisee combat boobu. waa xam nga Tapha Tine moom sortie yi mu def dafa neex te dafa gën a am xel mu daal parce que ñi mu daal la damay entraîné sànq salle benn booy daa faral Balla Gaye sax ñëw ba ci man ne ma waa grand man dama tiit ma ne ko booy looy tiit mu ne ma Tapha Tine mii ñu wane nii ma ne ko daa liggéey rek dafa bëgg dara da doon xaar roi des arènes amu ko te mu waroon bëreeg roi des arènes tey ji yàlla dogal tey ji roi des arènes bëriwul ak moom mais foog mu dem jël risque pour mën a génn waaw moom nag wax fa dëgg yàlla amul ku mënta daan ndax jamono nee woon naa leen Tapha Tine bu fekkee ni moom la war ci moom ma nga ca moom te mbokk yi wëndal ka rek teg par soog mën naa dégg lu nekk ndax ponkal na am na doole te tëliwul te fi mu toll nii sorti mu def baax na te mbokkam yi paa ngi ci ginnaawam ki muy dajeel nag day mbër moo xam ni dafa mën bis Balla Gaye ñëpp dañ ni bu amee kàttan am doole su paree daan ko du yomb ak nu mu mënti mel nag bu paree rek daan ko du yomb parce que ndaanaan la waaw. mais tey Balla Gaye fi mu jëlee Tapha Tine baax na ci par rapport ak ci la Balla Gaye jóge wala. mais dafa bëgg dara Balla Gaye dafa bëgg dara tey jii boo jëru risque tey jii bu jëlul Tapha Tine jéem a reyanteeg moom daan ko fan la jëm kan moo koy jël boo yee fi nekk mais dafa war a dem jël risque wane ni fi mu toll nii damay dem jël risque ba pare jël Tapha Tine daw liggéey bu ma ñëwee tey jii summeeku taxaw ñëpp xam ne liggéey naa toog samay tànk bëri Tapha Tine ci fulla ak fayda waaw. ñu gis Balla Gaye dem INSEP si Paris nekk fa lëlu di liggéey lu musul am ci carrière am Balla di nekk ci INSEP si préparation benn photo benn vidéo génnul mais Tapha Tine choisir li nga xam ne mooy ba tey ci Afrique bi muy Côte d'Ivoire nekk fa di préparer
di dund même air Sénégal daanaka moo ko air Côte d'Ivoire daanaka soronte wuñ tey loolu amul lu mën a def. waa xam nga Tapha moom mi ngi fii di entraîné bu nee nga Sénégal dégg ko une de ñu wane ay vidéo am wala photo mu jaaxal Sénégal gépp ñëpp commencé tiit ndax état bi mu yor. tiit nga nag de. waaw non loolu tiitalu ma ndax man yàgg naa ci sport. waaw yàgg naa ci sport parce que ñi ma daan bëreel. ñoo ma daan ëpp poids ma daan ma ëpp lu nekk. mais bu mu génnee genn wàll gépp ñu ngi commencé Tapha Tine di dute léegi ana Balla Gaye ñu ne gisuñu ko parce que moom loolu moo ko war kii lii la bëgg kële li mu bëgg mooy denc état am ba dugg ci Sénégal bu ñëwee ñu xool li mu indi ndax làmbale yi kenn mënta nax kenn léegi ñëpp ay sportif lañ ak ñëpp ñi toog ci kaw tamit bi yëpp tamit ay arbitre lañu boo sumee ko ñu xam ndax yaa ngi ak état wala nekkoo ci état. mooy li Père Max Mbargane di wax rek damaa liggéey wax ju bari mais ba sumee ko rek. wax ju bari la Père Max Mbargane wax na dëgg damaa liggéey wax ju bari la boo sumee ko gaa yi xam ndax kii liggéey na wala liggéeyoo moom ma ngay liggéey nëbb boppam kii mi ngi liggéey nëbb boppam mais terewul am na vidéo yu seen ba nu gis ko léegi moom nee naa la sànq kon Tapha Tine yokk na xar mi karaw parce que état forme am Balla Gaye teg na ko bët staff Balla Gaye teg nañ ko bët léegi Balla Gaye la ko war mooy dem gën a yokku doole. te dafa mel ni Tapha Tine dafa gën a dugal Balla Gaye ci combat bi ndax seen dernière face à face mu naan ko amoo doole su arbitre ne prix su ma nee la puusal da ngay di nga ma xajal ma jàll. waaw loolu moom plus tard ku ko wax rek di nga am mbetteel ndax contre Modou Lo waxoon na ko ni ko amoo doole kos bi nga sol xam nga sa biir bi lang na sa waay futteeku jóge fa daw kenn gisatul Balla Gaye guddeeg bëccëg mu ngi ci din ya waaw léegi moom moom na dellu ndax xam naa ni bu paree bu taxawee ci géew mën naa nax ñëpp parce que ndaanaan la te mën naa bëri. mais nag combat bi père dina doy waar de. waaw fi mu toll nii xam nga la moo koy doy waar fi mu toll nii ci nit ñi li nu gis état Tapha Tine te gisuñu Balla Gaye kenn gisul état wu Balla Gaye état wu Tapha Tine leen gis kon léegi ñi nga xam ne ñoom danoo xam duñ ci waxtaan dañ naan kii rek ni mu toll. mais dañ naan gan gi bu paree ba ñibbisi ñoo xam ne lépp dëgg la waaye ñi nga xam ne fi mu toll nii danoo supporter mi di leen kontaan parce que état bi ñu gis danoo yaakaar ne fi mu toll nii xanaa Tapha Tine moom Balla Gaye moo taxoon mu dem uti doole ndax bi muy bëree gars yi fi mu toll nii dafa diis rek jàpp njàmbaram di direeku xam ne nag gaynde gi muy dajeel te gaynde gi moom dafa amul caaxaan ndax bu arbitre ne fir moom bu la tàllalee baaraam yi moom day ñëw waaw ndax est-ce que yaa ngi may xool bu baax a baax nga fa nekk fay nakal mu mbéj la nga sàngoo say loxo mu ne xaaral kon ma ñëw. mais tey Balla Gaye loo koy moytuloo ci Tapha Tine. Balla Gaye amul lenn lu ma koy moytuloo ci Tapha Tine Cheikh non déggoo ma di du ma ko moytuloo dara xam nga la moo tax du ma ko moytuloo dara. Balla Gaye ñaataat la def ci làmba ji. façon mbër bu nekk bëri na ak moom. est-ce que xam nga ni Balla Gaye encaissé na ay coup yu métti si làmba ji yoo xam ne ñu bari fàttaliwuñ ko moo tax coup mënatu kaa métti. moo ko Saalum Iba Mar coup yu bari mais anamu. ba ci moo Gris Bordeaux tóor ko mu tërëf daw mais xëy na ñële Gris Bordeaux moo dàq xeex Tapha Tine mais Tapha Tine xëy na moo gën a diis loxo mais Balla Gaye bii passé nu mu def Tapha Tine dafa daw attaqué ko mu génn saako yi mu owaat ko. nee na gars yi ñu ne dañoo nelawal Tapha Tine. waaw mais man mënumaa considérer nangu ni ñu fay lay million nga fay kay million nga dem toog ban lay téye dañu wante dëgg nag yàlla dëgg la bëgg quoi man gëw ma loolu man bi may bëri gëw ma loolu man ñu fay ma fay la man mosuma sentir ni man diw la maa jàpp mosuma ko sentir mais nag nga ñëw taxaw ñu naan dal laa jàppa kii di la dàq dinaan laa ndax yaa may gis nga gisoo ma nga koronteeg moom la ñëpp a yaakaaroon ci yow kor mu kor la duma la nga fitti mu buub la sànni est-ce que du ko defar mën na amaat combat bi. mais pourquoi pas. Thier làmb la nag yow tamit. Balla Gaye kor Tapha Tine duma ko daan. mais pourquoi pas. mais Balla Gaye est-ce que ñeme na Tapha Tine est-ce que ñeme na Balla Gaye 100%. lu mu ci ragal man 2 mètres ay quelque. man dama leen ni Tapha Tine. dafa ragal Balla Gaye wala mu jox ko yenn cër ndax seen face à face mujj ba Balla Gaye di ko gëtt naan kaay wax la man xool ma ci biiri bët. man bu doon man nga daan ma man ñu def face à face ma xool la ci bët dama naan la xulli naa la. mais est-ce que tamit ci ay conseils la déglu ni kat combat bi laajul wax. waaye ban conseil làmb la si biir géew ba la man ay signature yi dama lay bàyyi légèrement nga dem noo def baax na. kon dana jàpp ne Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye. man loolu laa jàpp man. mais Tapha Tine tollu 2 mètres ay quelque di poser 100 et quelques kilos est-ce que dina ragal mi def ci biir làmb. mais demewul noonu xam nga làmb day am ñoo xam ne fi mu toll nii yow tey jii bu la booleeg diw rek ñàkk pexe moo tax nga jël diw
tey Tapha Tine ñàkk pexe moo ko tax a jël Balla Gaye mais dafa bëggoon tàllal loxo Modou Lo mi yor roi des arènes parce que Tapha Tine tamit war naa mën a yor roi des arènes parce que toll na am na taay bi te lim fi def ñi fi daan yor na roi des arènes daan na Marcel yor na roi des arènes daan na Bombardier yor na roi des arènes kon war naa mën a yor roi des arènes mais nag pour man dafa waroon teggi jaar feneen pour mën a ami roi des arènes mais man fii mu jaar man arrangé wu ma man waaw. ñaa ko dàq bëre. waaye loolu moom bu ko laajte nag Thier noonu ngay laajte Thier mais yow Thier yow xale yi sax boo génnoon laajte Tapha Tine Balla Gaye ku dàq bëri ñu ne Balla Gaye dàq bëri. Balla Gaye la gars yi gën a fan ci coobeeg ambiance. non man sax su ma waxee naan li ma faral Balla Gaye la mais man xam ñëpp Sénégal yëpp xam na ne Balla Gaye xanaa xamoo ne Balla Gaye damaa daan 2006 ma taxaw ni leen kii dina daan keneen ku du man jour boobu Lamine Samba moo ma dëkk micro bi mu demee ba daan Yékini ci guddi gi ñu invité ma nag Mbaye Gueye njam si yàlla na ko yàlla yërëm ñuy waxtaan ma ne leen Lamine Samba lu ma la waxoon dina daan keneen ku dul kooku suñu borom mooy digal noonu man ku mën a daan Ousmane Diop rek téyewaat sa bopp sàmm ko rek da ngay dem sa yoon mais ku ma daan nag di foo fii nga yem combat mën na yàgg Tapha Tine Balla Gaye mën naa loolu parce que looloo for am sax parce que foog kenn ki yóbbu kenn ki ardu lamba ji amateur yi mën a kontaan mais bëre ñëw dara ñoom ñaar ñëpp a yem loxo ñoom ñaar ñëpp a yem loxo nag képp ku la ni kii gën a kii loxo kii gën a gis nga Balla Gaye gis nga Tapha Tine nuyu naa Tapha Tine nuyu naa Balla Gaye xam naa seeni loxo xam naa ko gën a baax yax xam naa ko Ousmane kontaan naa ci yow. Thier bëgg naa ci yow bu baax a baax di la gërëmaat rek encore une fois di la ñaanal yàlla na suñu borom sàmm sa njaboot te yàlla gën la jubaleeg sa patron ndax Kandji ku baax la ku yaatu la ndax damay ñëw stade bu ma gisee mu toog ñëpp ñëw toog am na benn place muy toog ñu ne fii mooy place su Kandji man su ma ñëwee sax léegi foofu laay toog foofu laay bokk léegi ñu ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax di ñaanal nag kenn ci man ku nga xam ne tey jii lépp lu mu def Tiwaawan rek daa mel ni man la ko defal muy Abdou Aziz dem ci sunu xabru maam defaraat ko ba mu belli ak ni Tiwaawan mel ak ni jamono méttee nga ne nangoo dindi sa alal di ci def dañ koy ñaanal yàlla moom tamit nee na bëggul président bëggul ministre taalibe Cheikh Seydi Hadji Mari la bëgg a doon te dina ko am ci kàttanu yàlla ci barki Cheikhul Khalifa dina ko am ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maasee ak jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bëgg ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne